kalla Ndeye Gueye Ndeye doo ma wax kalla Aïda Bada ngi demandé Aïda Bada amul jom. waa Ndeye Gueye doo ma dimbali nga yégal ma Bada ñaari moo Bada dama bëgg wax ak moom ñaari moo waaw kay sëñ Bada yéeg na sëñ Bada nii naa leen sëñ Bada fay nañ la waaye sëñ Bada lan mooy sa problème yow sama xarit Ndeye mais Ndeye jonga ma nga barki yow Bada dégg nga Ndeye Gueye sëñ Bada lu ko neex lay def yow Bada da nga ñàkk jom. ah mais Ndeye yow yaay sama yaay nga yaay sama lépp yow du la dégg nga man xaw ma yow fan nga ma toppee yow lan la xanaa dañ la wax ne la nga jëm ci man Bada munoo ma bàyyi. non léegi nag kaay ma xamal la est-ce que xam nga sëñ Bada danaa bëgg naka tey sëñ Bada day mbala mais yow rek la bëgg de mais Ndeye Gueye xanaa déggoo amoo saa yi comme def na tabax nga sa kër ba mu jekk nga wax dëgg yàlla def sa salon bu baax daal na ci fan toog da ngaa war a dem Màkka da ngaa war a dem Màkka nag boo ñëwee nga bàyyi soo biir bi da ngaa war a dem Màkka tolli dem Màkka jot na de Ndeye boo demee Màkka ba ñëw nga bàyyi soo biir bi nga noppalu nga yow ak ñoom Umu Saw ak Jimaas ak Pendo yéen ñëpp nga waaw kay ngeen war a noppalu nga yéen tamit ah dëgg Ndeye Gueye tey lii la doon wax si laay pour dégg nga di wax lu rëy sëñ Bada naan waaw Ndeye Aïda ah damaa bëgg nga déglu nga may ma man ak Bada rek ngir yàlla Ndeye Jordan bul wax s'il te plaît may ma wàññi tamit. ok that's nice na ma Sénégal yëpp déglu. waaw Bada waaw Ndeye mës naa la woo téléphone di wax ci nit lu ñaaw. déedéet mës naa la woo téléphone ni la waxal nit dara. déedéet Bada lan laa lay wax su ma la wooyee téléphone maytul ay jamono. yedd rek du metti ak menacé ak menacé yedd ak boo menacé gisee sama appel da nga naan ma ay Ndeye Gueye su ma gisee sa appel damay tiit. parce que xam nga lu tax. waaw parce que li la dal nii laa la yéenewul woon. dëgg la barke Seydina Mohamed. dëgg Bada la man du ma jëw lu ma sañ a wax nit ki ci ginnaaw nit ki ñeme naa ko wax ci kanamam. dafa leer mais dafa am lenn loo xamante ne rek gor moomu ko. man bi def jotee damaa def. dëgg la bi cadre wu jotee toog cadre wu sëy damaa toog cadre wu sëy te yàlla rek tax. macha allah kay wallaahi ku ma ci encouragé wul jàppale woo ma waroo ma mën a di ma tutoyer man ak ki ma nekkal te ki ma nekkal xam naa ko dof la ay mbiram du yam. dëgg la yow exemple nga icône nga mbaa xam nga benn affaire. icône nga mbaa xam nga benn affaire. waaw day teg sa audio yi nga doon wax ak moom ay reetaan di ko jàpp. papa sama xarit la ñaari plainte yu ma la defal mu ngi brigade de recherche. xam nga lii tax nag damay daw de. waa déglu rek ñu waxtaan mais dama bëgg rek. waxal sa wax quoi man waxal sa wax waxal lu la neex. mais bàyyi ma di ma tudd di tudd kenn. parce que man ak ñooñu duñu benn. su ma def li ñuy def li ñu am ma am lu ko gën a pire. su ma meloon su ma duggoon fi ñu am ko gën a pire. mais dama yow lu la tuddul di am buzz man su ma toogee ba yàgg ba boo ma tuddatee gis nga boo ma tuddatee yow boo ma tuddatee sa kanam gi di mel ni Paul Mali boo ma tuddatee dinaa la yóbbu police Bada soo ma tuddatee dinaa dem cyber mais man buzz jaral na ma ko man su ma damay dem ci colonel Beng de ba bëgg a yëkkati buzz bi rek faaw ma tudd la bàyyi ma ngir yàlla déggoo li ma la wax man buzz jaral na ma ko buzz jaral na ma man saa bu ma demee ba toog ba bëgg ba def bruit rek damay tudd Ndeye yow xam nga loolu média yi sax xam nga loolu média yi sax bu ñu bëggee ñu déglu leen faaw ñu tudd Ndeye foo jëm na nga ànd ak sécurité ah du ma bàyyi de wax dëgg yàlla moom keroog ñun suñu émission bi ñu doon def DTV sax maag DJ Yves bi ñu bëggee mu neex dañ laa tudd bi ñu la tuddee rek la émission bi commencé neex loolu la yàlla dogal yàllaa ko dogal il faut ngay nangu moom muñal ma te yàlla tax day ma muñal ma rek ngir jëmmi sëñ Saliou yow xoolee ma sëñ Saliou rek waaw mais faaw ñu lay tudd loolu mënta ñàkk. pour yow sa live nii nga ko war a continuer quoi. ah Ndeye yaa téye buzz bi rek. non mais pour yow sa live nii nga ko war a continuer sa àdduna quoi nii. ah mënuma laa bañ a ñàkk tudd de bu dee yàlla dëgg rek la bëgg man dëgg rek laay wax faaw ñu lay tudd moom. waaw Ndeye sa bayre bi sa bayre bi fort bayre yow. léegi sëñ Bada dara bëgg de. Ndeye yow gars yi wax nañ la ko nee la Ndeye mu dugg ci géew rek Ndeye mu yëngatu rek maanaam public bi day yëngatu Ndeye bayre bee garaaw bayre bi la yàlla jox bayre bi kenn mënu ci ñaari salaamaaleykum moo tax ku la tudd rek
ah faaw nit ñi xam ko loolu la yàlla dogal fi mu toll nii ki bëgg dara ki kenn xamul ki nga xam ne kenn xamu ko tey jii nii ci TikTok bu xëyee tey jii tudd ndey rek taf ko rek non gars yi dañ koy commencé bàyyi xel loolu la yàlla may loolu léegi il faut nit ñi di la tudd da ngay muñ rek. waa sëñ Bara. waaw. sëñ Bara na nga def. maa ngi fi. man la Aida. Aida naka mu yaa ngi am jàmm. ça va sëñ Bara doo bàyyi sama xarit bi ngir yàlla. sax gis nga sama appel. nday moom il faut ma koy jaay jikoy caga loolu mënta ñàkk. waaw bul def loolu nag bul def loolu. yow am na ñeneen ñëw te sëñ Bara booy wax ak moom day reetaan men du daal sëñ Bara bandi la bu pare léegi mën na dem laay faat. non loolu mënta ñàkk ko lu ma wax nday boo ko tuddee bu la 200 personnes doon seetaan 500 personnes dañ lay seetaan dañ lay bàyyi xel. waa léegi nag loolu yàllaa koy def kon bàyyi ko muy wax ko neex. même ba ci Adamo bu bës bi wàccee sax day tax nday. dama ni Aida. Bada yaa ngi lu garaaw nag parce que Seydina Muhammad wax naa la li ma lay wax man wax naa la li ma lay wax àdduna ñoo ma seede boo defee nag li la neex bu ma génnee man tamit def li ma neex Bada bu boobaa rek bu kenn taxaw rek di def ni nga defoon rek yónnee ay nit ñu may ñaan bu mu am rek. déedéet ndéegee loolu doo ko def ndéegee yow loolu doo ko def sa xol dafa rafet sëñ Bada sa càmmin la. man bañu ma ki wax ci man waxal lu la neex mais bul ma tudd di tudd nit parce que man maa opté siiw. nga xamoo ne Aida tey daa la wax benn affaire. Aida waaw sëñ Bada waaw. ndey ñëpp la mënal dara ci àdduna bi parce que ndey DTV sax dégg naa song na fa benn waaye dóor ko dóor yoo xamante nii gars yi dañoo dox ci digganteeg moom moins 5 mu ray waa ji émission wax na ma ko mais ndey ñëpp la mënal dara ba mu des ma xam nga lu waroon loolu. yow xanaa xamoon démb ndéegee dala na doon song maa ko téye xamoo loolu. ñi ndey ñi gën a bëgg ci àdduna ñi nga xam ne daf leen a gën a bëgg ñooñu dañ maa bëgg man moo tax ndey. waaw léegi ndéegee da laa bëgg ndéegee démb dala na doon song de sëñ Bada. maa ne ndéegee dimbali ma rek ndéegee dañ lay bind. benn woote rek nañ koy woo ndey mu naa ñu ne ko bàyyi sëñ Bada rek mu bàyyi foofu. ndéygee démb sëñ Bada wax na lu leer ne la ndéygee bàyyi ma wax sa tur pour ma am buzz. duggaat na ci groupe bi fii. ne la ndéygee ba ne waa mun la foog ma lay tudd kon kay bàyyi ko mu lay tudd nit ñi nag ñoo war a comprendre. salaamaaleykum bu bëggee wàcc kay ma taf ndey. nga ni. heure bu buzz bëggee wàcc ma taf ndey. waaw. ndéygee sëñ Bada mënuloo ko dara. baal ko rek. loolu mënut a ñàkk. waaw mais mën nga wax turam moom wax lu la neex mais bu ko taf bu ko dendale kenn sëñ Bada. ndey mooy suñu yaay loolu mënut a ñàkk non ndey moom du ci moromu kenn parce que ndey référence la. ndey fu fecc ak tey moo ko fa yóbbu. kuy fecc tey fii ci Sénégal ñu lay tudd rek war ngaa jox ndey àllarba comme ni Tyson ni mu yóbboo kase yi. ni mu yóbbu musique Sénégal Ndeye Gueye noonu la mel ci Sénégal. déggoo ma de ku li fekk kat da nga koy jox alarba te li ci gën a neex mooy ndey nelawut ndey mi ngi jëkkëram di sëy ndey fexe na ba tabax këram dugg ci dugg ci njabootam kon kii référence la ndey dafa yor loo xam ne na nga ko mën a teg ci table ji ndey li mu yor da nga koy teg ci table ji ñu teg ci baaraam maanaam ndey référence la tey ji heure bi bu nelawut ba léegi mi ngi ci location du ci jug mais reyante na jaayante na àddunaam ndey bëggul or ndey bëggul jama ndey bëggul oto ndey bëggul dara ndey xam nga lu mu bëgg xam nga ndey lan la bëgg jëkkëram ji ko yàlla booleel mu jaamu ko yàlla topp ko ci farata ak sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndey loolu la bëgg ci àddunaam ndey li mu bëgg mooy di am xaalis di ko bokk ak waa këram di ko bokk ak waa koñam même bu dee defar fonde di naan waa koñ ba di ci naan booy koñ bi nga xam ne dañuy dem ñëw waxtaan grand place bu ñëwee nday jox leen ñu lekk nday loolooy àddunaam. dëgg la sama live wala mënoo wàcc. man damay dof lu le man maa gën a xam kuy Ndeye Gueye mais damay dof lu rek man maay dof lu rek de. waaw wàcce sama live. dëgg la. waaw baax na maa ngi dem. mais Bada booy waxati nag waxal turam waxal lu la neex coupé na waxal lu la neex mais ko den la kenn noo Ndeye Gueye Bada laa bëgg mënuloo ko dara muñal. Alpha déedéet timis faasa na day dem ka ñoom kii